billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr Ababacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Cheikh Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar du groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax man yóbbu Mbacke Diop ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwriñ Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Pango lën yi ñu ngi ziar waa ngeen gi famille Sen TV Gambia plateforme ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem ci Pango gi bàyyi xel wuppa wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar baax suñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wii di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambaay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax di ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki àdduna ñu ngi leen di jaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu ko defee mu mel ni tey la altine ñu fas yéene nag ñëw ak yéen ci waxtaanu ndundat ban ndundat tey ndundat liñ fas yéene waxtaan ak yéen mooy ndundat lii di segg nag baat bi wolof la français tigre la koy wax english di ko wax tayga waaye wolof moo koy wooyee segg
segg moomu tey ci lañ fas yéene ñëw ànd ak yéen lu jiitu ñu di ko def nag danañu fas yéene am tuuti lu ñu waxtaan ak askan wi nga xam ne ñooy bàyyi xel wuppa wii ndax wolof njaay dafay wax ne réeroo day amul waaye ñàkk waxtaan moo am kon su ko defee dinañu laayante biir tuuti nag ci ni suñu réew yii di doxe fi ci suñu xam-xam toll mbokk yi dama bëgg ñu waxtaan tey ci lu am solo mu jëm ci réew mi ci doxin est-ce que jotut ñu delloowaat tànk mbooy ca mbooy ga fa ko maam daan teg na maam doon doxe ndax kat man jàpp naa ne caaye su gañe ko doge dañ ko war a simmi ñoraat ko waaye buñ ko bëggee ŋoobu doxin wa du jag bi ñu weccee li maam daan dund ak tey mbokk yi xool leen fu ñu yóbbu jafe-jafe guddi ak bëccëg xarit day lor morom ma mbokk di lor morom ma ñi nga xam ne ñoo bokk teen daan laxasooy goj sum ne yematuñ ci laxasoo bi dañuy sóobante ci teen mbokk yi jot nañu delloo tànk gannaaw tuuti ndax soo maam nee na nit bu la jiitoo ci xuusum géej ci ay tànkam ngay xool soo bañee suux wax na dëgg kon am réew su doxee suy dox ci nu mu warta doxee defe naa dañ ko war a péncoo te bañ koo paccoo muy Sénégal ak Gambie yépp mbokk yi man dama foog ne nit ñi fal dañuy fàtte ne ñoom ñooy fal gannaaw yàlla waaye kat dogal bi dafa ànd ci nit ñi jël seen carte dem voteel nit kiñ bëgg ndax dogal boo gis borom daf cee jàpp politique bu ma nag waaye damaa gis ni mbir yi doxee ma xam ne rek nit soo ko wóoloo ba dénk ko li nga ko dénk boo ci amee naqar muñ ko ba yàlla teggi ko man loolu laa foogoon njàqare gi ma njëkk am nga xam ne dootuma am njàqare gu mel noonu mooy keroog ba ma yëgee ne université foog naa bu Cheikh Anta Diop bi la étudiants yi ñoo doon xeex ci mbirum tribalisme maanaam ci diggante xeet ak morom ma foog naa diggante joolaay ak séeréer yi mbokk yi loolu defe naa war naa tiital kenn ku nekk ndax lu tax mooy université yi foofu lañ war di defaree ndaw ñi war a taxawu réew mi ëllëg te ndaw yooyu tey nan lañ def ba ngànnaay boobu dugg ci biir school boobu yemu ci xeexuñ ci nit ak morom ma waaye ñuy xeex ci mbirum xeet te seen xam-xamu njàng waroon naa romb ñuy xeex ci wàllum xeet ak lii de wàllum xeet Rwanda rek waroon na cee doy exemple kenn ku nekk ci niram kon loolu yaakaar gu tas la est-ce que jotul réew yu mujj ci loxoy way daara ndax kat waa nasaraan mii ñu koy jox nag dafa am bunt yu bari yoo xam ne dafay feeñ te am réew nañ xam ne falte gu nekk ndogalu yàllaa ca jiitu te nit ñi am xel tuuti ngemb sa mbër tay mu daan ay yéreem sax si méegu ko nga ngembaat keneen ca wat ga ndax ñun ci loolu lañu war a dund ndax waruñ woon a woddu kàddu yi ñaaw na torop kilifa dañ koy jox cër man daal sama xel nanguwul mukk nit ku ekkati saaga wu ñaaw def ko mu jëmale ko ci njiitum réew loolu nag jar na taxaw seetlu bu baax nag nit mën ngaa mer sa mer wodd say kàddu te xam ne njiitum réew wallaahi dafa am lu yàlla def ci moom ndax su fekkoon ne yàlla taxawu ko suufu ko wër ko konoon ñun ak suñ xam-xam yu bon yi rek ci lañ koy yàqe balaa liyam di jeex
waaye nag doo ko liggéey mu jàpp ko munoo koo kort munoo koo def dara te yàlla noppiwul kon buñ falatee nit buñ di seet ay jafe-jafe mënul ñàkk nag nit ki day naal lii laa bëgg a def la su juumee nañ ko nangul te xam ne nit la waykat ba ne nit ku dul juum amul kon loolu mënuñ koo na ñàkk a boole ci waxtaan wi su ko defee ñu ñëw ci yéen ak dundinu segg comme nañ ko diggee woon ñu fàttali leen ne waxtaan wi mu ngi amee fii ci Farafeñe ki leen koy defal ba ngeen man ko di dégg di seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe waxtaan wi dooleel na ko di sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi dëkk ca Medina Baye te jamono ji muy yeewoo ca këram ga ca ñolaaneen dafay faj nag faru rab yow mi ko yor mbaa coro rab góor ji ko yor dafay faj ku seytaane jàpp dafay faj kuy daanu rab sëñ Xaadim Caam dina saafara yow mi nga xam ne sa loxo dafa bënn sëñ Xaadim Caam dina saafara yow mi nga xam ne dangaa dëkk di dóor mi càng baa nga jógub yoon mu am jafe-jafe sëñ Xaadim nag ku bëgg a jokkoo ak moom mun nga koo woo ci 77 448 12 59 77 448 12 59 bu ko defee nga jokkoo ak moom sëñ Xaadim Caam ñu ngi profité bu baax di ziare Gassama alors taxi nekk foofu ci Dakar ak sama xarit Cheikh Diouf responsable politique ànd sàmm sunu Sénégal bu département bu Mbour ak mboolem lu ne ci gannaam ñu ngi leen di ziare ñu ngi ziar ba tey groupe démb ak tey te base bi nekk fee ca fos kër ayib ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi nuyu bu baax groupe jàppal ma jàpp Télo association di ziar bu baax waa Gambia Télo Union te njiital Ababacar Jànq mbokk yi kan mooy segg suñu jëfandikoo baat bi ci wolof segg ñaara bu ko wolof waxee da ngay jël morceau bu woyof mbaa nga jëlub tame xam nga segg ak xent ak lay duñu benn de donte ne ñaara ñu bokk defukaay waaye taxoon ñu taxaw benn taxawaay ndax tame nit mën na cee xent maanaam xent ci ndox lañ ko gën a séentu mbaa yu ni mel su boobaa tame bi du yëngu yaay seet tame sunguf la wala li ngay xent ay bën-bënam mën a jàpp lañ ca soxlawul su ko defee nga sotti ko ci la nga soxla dem ci suuf li nga soxlawul ne ci kaw duñ yaan tame bi comme kuy lay day yaan te la muy lay du doon ndox donte benn tame bi mën naa jëfandikoo ñaari boor yépp kon segg dañ koy def ci ay mbir ay wax dañ koy segg nit wax la ay wax nga segg ko seetantal ko comme ni ñuy wax rek segg ko seetantal ko ñaar wala fi jëfandikoo loolu waaye dañ koy segg wax mën nañ koo segg seet ca la nga war a jëfandikoo li ci des nga bàyyi segg moomu nag tey ci lañ bëgg a waxtaan ak yéen defe naa léegi tey ñu xam lu tax baatu segg bi ñëw. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. mbokk yi segg kon man ngeen cee déggee ne lum dëkk ci àll danay segg jikko rab yim dëkkal ci àll waaye dinay segg lu muy lekk lan lay doon niki li ko wuutu ci ñun ñu dëkk ak moom mooy muus du lekk lu ne de muus du lekk lu ne ci biir kër gi muy nekk soo ko bàyyee xel am na yu muy bëgg ak yu muy bañ moom muus lépp lu yàlla def muy rab ci àll bi rek daanaka niroo waale bi
daf ko bàyyeeg nit ñi ngir lu bari nga mën ko jàng ci moom. muus day dox ci suuf waaye day dem ci kaw gaaw na ci yéeg lool comme ni moom. segg day dox ci suuf waaye day dem ci kaw. position ni muus yëpp segg da koy def. position bu muus di def doxin weeg buy jat geen geeg yootaayam ak waafu beeg lépp dafa nekk ci segg ndax dafa yor moustache mooy seen karaw yooyu ngay gis ci seen tuñum kaw meeg tuñum suuf mi nii seen karaw yu gudd yooyu bu ngeen bàyyee xel yi ko yàlla defal yëpp dañoo yéeme dañoo doy waar ci sell moom nag wolof day wax segg day wax tane day wax segg day wax tene ñun nag segg la ñuy waxtaane tey segg moomu dafa sut muus ci taxawaay waaye su ngeen bàyyee xel ni jëmmam toll bopp bi dafa xaw a ndaw moom segg te nag moom yàlla ni mu ko bindee li mu wutee gaynde mooy gaynde bu góor bi dafa diis ndax dafa am séq ñoom nag góor geeg jigéen ji dañ doon bëgg a neexoo ci bind am njool la ñuy doon nag njool la ñuy doon daanaka dañ doon bëgg a mel ni xaji naari wet gële ci seen taxawaay mbokk yi segg mën nañ wax ne mën na ndox waaye mën na jéeri ndax day dugg ci biir ndox di jàpp jësit da koy def mu am lu niroole gaynde lool nag mooy xam point yi muy xeexee daf ko xam dafa xam point yi muy xeexee ba pare dafa xam roogu dog xam na ko waaye moom segg fan la mënee gaynde mooy moom mën naa faatu bëy wala lam faat sex ko yéeg ak moom ci garab ndax dafa siis xam nga lu tax mu siis moo tax kenn du yàlla gaynde lépp lum dàq jàpp ko rey bu suuree da koy bàyyil ña nga xam ne dañuy dundee yàpp ni moom te mënuñ ko reyal seen bopp segg day lekk ba suur aj ko ku mënta yëg bokkoo te koo mën a yëg sax mën naa am mu defante kook yow mbokk yi kan mooy segg moom bu xasee ba xiif amatul tàmmatu mboolem nag lu gaynde di faat segg ñi mën na koo faat waaye ci bëy yi la ko yàlla gën di xiir ñoom kéwél ak ñoom yeneen yi mel ni moom jibak yooyu nga xam ne ay bërëmi béjjën lañu comme ni xeetu bëyi àll yeeg ñoom mbaam àll yeeg yooyu yàpp na ko ba ci saaw da koy tër golo da koy tër mbokk yi segg dafa yor caay-caay goo xam ne moo tax ndeysaan dama seetaan benn documentaire mu jàppu bëy tër ko xoj ko golo yi ñëw tëm ko xëx ko ba mu bàyyi bëy ndeysaan golo yi topp ko di ko dàqee muy daw rek di daw rek golo yi topp ko si golo gi seen kilifa gu mag gi topp ko bem di dawi caay-caayam bi rek ba laxasu ko gis nga bi mu ko tëree daf ko faat yéeg ak moom ci garab golo yi topp ko moom ba mu jeex tàkk ñaara nga wëllu nit des ñaara nga wëllu dara des ca moo tax repp amul gàllaaj mbokk yi segg moomu dafay nàmpal moom day nàmpal te noonu la gaynde mel ci ay doomam duñ ne day gas waaye ci kàmb rek nii fa lay jur waaye saa su ne moom it li yàlla defal muus daf ko defal mboolem lu yàlla bind laay wax ak lewetam su xasee ba am doom lewet gi day dañ il faut que mu war la kanam goo xam ne saa boo bëggee indil fitna lim jur rek
dana la wan kanam goo xamutoon ci moom ba ba doom yooyu dëgër mbokk yi doom dafa sax ci xolu yaay wala ci xolu waajure waaye yaajee ci rawati mala lum lewet saa bu amee doom toll ci nàmpal ko doom ju ndaw saa boo bëggee indil fitna doome mu wan la beneen kanam mbokk yi segg moomu ñu fàttali leen ne geen gi li ko dooree ci sax ba ci cet bi am na beneen wérgowum am beneen couleur te mbooleem rab boo xam ne day jat ci àll bi su ngeen bàyyee xel cetu geen gi day yëngu su jat bi jàppee rek geen bi taxaw lam doon jat mënut koo muusa ko waane ba du yegg ci kawam mbokk yi segg lan moo tax tur wi ñëw ci wolof am na loo xam ne jaralut ko yàq biram li muy lekk wax nañ leen da koy segg day segg jikko ñi mu dëkkal niki xam na gaynde xam gu tool ni bu ko soree balaa moo yegg ca lam bëgg a lekk wala lam bëgg a dàqee ci gaynde lay njëkk a xalaat fan la ko war a jaar ndax yabu ko su ko gisee ci beneen melokaan day lekk ñax moom segg gu góor gee gu jigéen gee cee moom it nag jigéen jee gën a soxor góor gi xam nga soo gisee ci àll bi yàlla tàggat leen ñoom ba lu leen di jëfandikoo bariwul ndax saa su ne seen jigéen ñi dañoo nangu di tarbiya seen góor ñi moo tax doomu aadama dafa war a bàyyi xelam bu baax ci dund gi su delsee ci mala yi tuuti rek war naa xool ba xam ne mala yi ñoom seen bopp dafa am lu yàlla def ci ñoom ci seen wàllu dundin ci diggante bu góor bi ak bu jigéen bi te waxoon nañ leen ne bépp mala woo xam ne geen nga dafa gudd njuréem moo gën a soree baram geen yu gàtt yi seen njur moo gën a soree ni ki segg gaynde seen njur gaawut moo gën a soree ni ki béy ak ñoom ni mel seen njur moo gën a jege gàtt geen gi loolu lay def moo tax su ngeen bàyyee xel ñaara nga gis ku jël xajam ne tipp geen ga may ko ab diir day ponkale ñaara nga gis ku jël am xaram dagg geen ga xëy na loraa ngeen ci tuuti ndax seen geen yooyu ndeysaan moo di dimbale ci koos yi leen di topp ak ndeysaan lépp lu nekk ci seen yaram moo tax man dama ne bu fekkee ne jubluwaay bi pour mu am yaram rek la waroon nañoo seet beneen solution waaye seen geen yooyu yàlla deful dara muy hasard ci jëmmi lam ko def gis nga béy yàlla defalul ko geen gu gudd de waaye gis nga yaram bi mu ngi raf goo xam ne lu ko dal bu ko rafee da nga jóg mbaa li ci des mu mottalee ko doqam moo tax olof day léeb ne liy mel ni génn bay nëbbut taat dàqut weñ waaw waaye yaram bi raf googu muy rafu bëy dafa man rafu yaramu lu bëri moo tax yàlla du ci ne li muy def sóor na ko amaa nag yow mi jël saw nag dagg geen ga te ndeysaan ñaare bu ci picc mbaam yi ñëwee dal seen kaw moom la koy dàqee ñoom lay dimbalantoo nga dog ko bu amee góob ñu ñëw di naan deretam du ci mun dara ndax geen gi bokkoon na ci lu koy dimbale wala koos dal ko rek ndeysaan dootul xam niñ koy def su ko defee yooyu tamit nit ñi dañ cee war di bàyyi xel ñu fàtt leen sëñ Xaadim Caam baram nit ci xaar gu leer gi mu ngeeg internal boo xam ne yow mi nga xam ne da ngaa bëgg sa doom dem ci internal bi mun nga koo kool waxtaan ak moom xale bi ci 4 at lañ koy jàngal alquran mu mokkal ko tari ko man koo bind ba tey mën na faa jàng français mbaa mu jàng fa anglais lépp rek foofu lay ne du génn wuti dara léppam ci biir école bi lay nekk yow mi mu yitteel mën nga koo woo 77 448 12 59 77 448 12 59 nga jokkoo ak sëñ Xaadim Caam bu ko defee mbokk yi kooku mooy segg fan la wuuteeg bukki ci bind moom wax nañ leen mën nañ ne mooy muus mu mag ci àll bi taxawaay boobu la taxaw mu lu ñuy wax teg dënn daf ko man teg dënn maanaam wàccee ndax gis nga kàttan gi yàlla def ci dënnam bii
kattan gi yàlla def ci dënnam bii kattan gu ko raw la yàlla def ci loxoob gaynde moo tax mag ñi daan nañu taasu ci barkeem ci suuf su mu tëdd ba nga gis mu jóg di wuti nga xam place bi nga bàyyi ko xel ba mu jàpp suuf soosu mag ñi daan na ci def yëf-yëfaan ci nit kuy wuti surtout rëbb jafe ne mu def ko sooy ndax du jékki-jékki rek def ko mbaa nga gis ko fu mu tëdd di waafu dara xam nga léegoo léegi mu dox doxinub soldaar waafu di doxee wóomi ak tànki kanam yi rek fekk mu ngi ci suuf nga gis fi mu dooree ba fi mu yem balaa moo jóg foofu mag ñi dañ fa daan def ak ay yëf-yëfaan bu nit ñi ne yombut suñ boor yi léegi ndax xëy na bu fi amee da nga sori waaye boo duggee ay côté South Africa nii dem Nigeria noonu ñoom dañoo am yii ba tey bu ko defee moom segg waxoon nañu leen fi mu wutee gaynde moom mooy du lekk suur bàyyi jafe na it mu dundee medd jafe na ko moom it mala la woo rab la woo xam ne saa su ne li muy lekk moo koy sàkkul boppam maanaam moom moo koy ñafe melul comme bukki nga xam ne fu mu gis lu nit lu rab rey mu nangu ko ci yow ndax moom it dafa respecté bukki gis nga fu mu toll nii bu dàqoon dara ba rey ko bu gisee bukki rek mën na leen koo bàyyee ndax ñoom lu bukki laal rek séexlu nañ ko moo gaynde moo tax benn ñu desalal ko mbaa mu not leen jël ko comme nag moom yàlla daf ko bind mu xam ne bukki mënta yéeg ak yenn ci gaynde mënta yéeg moom ñaare mu faat aj ko yéeg ak i doomam day def loolu ndax moom gaynde day tàggat ay doomam ci nu ñuy jàppee rab buñ ko jàppee fan lañ koy jàpp ak nu ñu koy tëralee moom day jàngal doomam loolu waaye daf koy jàngal ni muy yéegee ndeysaan golo dafa tooñ xaj dàqee ko muy daw di daw ba yéeg ci garab gestu xaj bi ci suuf tàmbale koo mbalee teen gis segg ci kaw mu ne see àdduna bari gàllankoor wax na dëgg ndax xam nga lu tax segg mën na koo jàpp ci kaw mbaa su wàccee mu wàcc te bu yéegee mu yéeg lépp lu yàlla def ci golo moom segg moo ko dàq moo ko gën a guddub jéego moo ko dàq kaw fu gaynde jógee naaw dem ci banqaas mën na lu ko raw moo tax gaynde ñaare mu sob ba yéeg waaye manut ko cee jot ni moom ndax moom dafa man kaw man suuf mbokk yi kan mooy segg mii jafe na nga gis ko mu lekk ba fiiw ndax dafa xam ak suur moo tax nit dafa war di bàyyi xelam ci lekk ba fër sariya bëggut ko ndax ñoom ñii duñ ko def duñ ci tàggat seen doom suy nàmp day nàmp tolle ci lekk yàpp dañ koy contrôle saa buñ suuree dañuy bàyyi waaye moom da cay boole denc ko waaye lekk ba nga gis ne kii lekk moo ko téye ñoom ñi yàlla bindewut leen noonu moom nag mën naa gudd fan lool segg nii mën naa gudd fan lool ndax dafa xam niñ xamee ndawal li gën ci nit moom dafa xam ndawal li gën ci moom ndax ndawal li gën ci moom sax ndawal lu baax la ci nit ndax moom wax naa leen li ëpp ci faatam ci bëy àll yi la ak mbaam àll yi ak saaw daf koy lekk lu mu am dëgg da koy tër ndax da koy sëgg am na système boo xam bu ko defee da koy wëlbati jafe na gaynde dàq ko jàpp ko ndax daf ko gën a gaaw ci tànk donte yenn saay mu juum tooñ ko moom nag aw mbañam moom mii pëndal ko ci la bokk bëggul ku ko pëndal ku ko def poussière bëggul ko loolu dafa bokk ci mbañam moom nag day xiiru ñi ko xamut xaj day baw loolu baw la yeew day baw waaye xaj dina xiiru ma da koy def comme ni ko muus mën a defee muus bawul day xiiru mooy saa boo koy def lu ko naqadi nga dégg mu lay def am na benn jooy bu ndaw bu ñuy def xaj dina baw waaye dina xiiru nag niñ leen ko mën a firilee ak dànkaafu lay doon ci yow li nga koy def mbokk yi segg jafe na mu dàq rab topp ci gannaawam rek di daw ngir jàppee ko gannaaw jafe na ko waaye su ngeen bàyyee xel ci
ci technique am jafe na mu dàqee benn rab. xam nga doomu aadama dafa war a xam ne beddeeku baaxul saa bu ñu duggee ci gàdd bëy yi ndeysaan dañuy buur rek dugg seen biir rek waaye bépp bu bàyyi mbooloo mi beru rek moom la ñuy topp su dee ñaar la dañ koy kar su dee benn da koy topp ko ba féetale ko fi nga xam ne bu ko fa karee du génn mu kar ko ñaara nag mu topp ci gannaaw mi yéegee ko ci gannaaw waaye lim gën nga ëpp ci muy faat day kar te it nag naaw jël la ci kaw wàcceeg yow da koy def maanaam dañoo xam point bu ñuy xeexe ñoom baat dañ koy jàpp day jàpp ci ween moom tamit da koy def segg jafe nañu sot nag gis nga li lay wan ne ay ponkal lañu liñ bëgg dañ koy incarné kenn ki rek mën naa topp lim topp faatal ko boppam wuteeg bukki ak ñoom xeeti till yooyu ñoom dañuy sot waaye ñii dañuy incarné liñ bëggal seen bopp topp ko ba daanal ko faatal ko seen bopp lekk ngànk yóbbul seen njaboot wala ñu def lu ñuy def. ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi dina faj baram loxo bu bënd ki nga xam ne lim yor du des ci loxoom sëñ Xaadim Caam mi da koy saafara. sëñ Xaadim Caam dina saafara jigéen ji nga xam ne mënta am jàmm ci néegu sëyam waaye sëñ Xaadim dina saafara yow mi nga xam ne say noonu dañoo gemb jëm ci yow mbokk yi sëñ Xaadim Caam mi dina saafara yow mi nga xam ne sa biir dafay dëkk di métti wala yow mi nga xam ne li la dal xamoo ko sëñ Xaadim Caam dina ko listixaar ba mu wér ko péng mu jëflante ceeg yow mbokk yi sëñ Xaadim Caam dina dox ci yow mi nga xam ne dañ laa dëddaleeg sa morom sëñ Xaadim am na ci du efficace mbokk yi sëñ Xaadim Caam mii yii ak yeneen yu ne ci gannaaw lu ñuy wax bala ngaa xam fi mu mënee da ngay jokkoo ak moom 77 448 12 59 77 448 12 59 su ko defee nga jokkoo ak moom sëñ Xaadim Caam mbokk yi kan mooy segg léegi tey ñu xam tur bi ko wala wax ndax tur saa su nekk boo gisee tur ñëw ci pour mbir rek xamal ne làkk wi sóoraale na ci lu bari ci jikko yi lam ko tuddee segg dina segg ba fi muy dëkk ci àll bi daf koy segg maanaam du àll bi fu ko neex lay nekk barab yañ fay nekk sax dañ koy segg maanaam dañ koy seetantal ko moom nag bëtam dina gis guddi dina gis bëccëg ndax day xefe kanam kaw ak suuf te ñaare mu rëbb ba rëbb guddi jóg guddi ngir wut lu mu am da koy def foofu daf ci doon bëgg a niroog till mbokk yi segg yàpp na mala yi nga xam ne dañuy dund ci ñax jafe na moom mu lekk liy dund yàpp ni moom jafe na ci suñ ne jafe na ci nag tekkiwul ne du am waaye jafe na ci li ëpp ci dundam béy àll yi yàpp na leen dina yàpp na mbaam àll yàpp na jësit moom du ko jaarale yoon te saa bu ko bëggee rëbb dafay ñëw ci fi jësit yi nekk làqu ci ñax mi mbaa mu bàyyi leen ba ñuy nelaw mu yoot leen dal ci seen digg gannaaw ndax jësit dox gi mënut a ñëw ci kaw maanaam mënut a tourner def dara kenn su ko defee ñoom buñ ko jàppee pour ñu jekk ko dañ koy taanal jësit moom bu gannaaw gi tegee suuf rek jeexal na ndax nag bu leen fàtte ne geen gi moo koy dimbale fudd ci suuf ak tànk yi moo tax ñoom am nañ xam-xam bu toll ni xattaa ndox la suñ ko jàppee li ñuy njëkk a def rek moom mooy wëlbati ko xoj ko naan ko génn ak moom it nag jësit du ko jaarale yoon ndax moom it jësit mën na koo bàyyi ba muy naan mu yoot ko xëcc ko dugg ak moom ci ndox mi te nag saa bu amee mbokk yi duñ wëllu ndax dooley jën ndox la nag waaye dooley jësit ndox la kooku moom mooy segg geenam su ko tàllalee ñadd bu laalut suuf la koy teree laal suuf bariwul ndax guddaayam jot na fu ne ci jëmmam fépp dox gi tële rek geenam mën na faa dem jafe na it mu raw ko comme xaj jafe na
saa soo ko gisee daf koy yoor xaj ñaare mu yoor ñaare mu aj ñaare mu banku ko xaj day def loolu muus xoolal dundinam jafe na nga gis muus mu raw aw geenam bu koy ekkati sax da koy tàll ñadd ci kaw moom it jikko jooju la yor kon mu mel ni li ci des ay baatinam la ab sellam nag lu doy waar la mag ñi dañ koy jëfandikoo waaye dadi gàllaaj bu ñuul la nag ay weem it noonu lañ mel ci xam-xam bu ñuul ak cetu geenam googu loolu la ñu waxtu cërale woon ñu ngi ñaan yàlla jàmm mu def ko ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ci biti réew may njiit réew mi jàmm aar ngamam yokk imaanam takk der mu yokk seen maqaama ba ku nekk jot cëram def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi defal jàmmit ñu ca lopitaan ba ku ne dellu ci kanam njabootam dàqal seytaane ñu caabi faree gannaaw def dara ci poos yi ngeen bàyyi xel sëñ Xaadim Caam numéro bi 77 la 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 jërë ngeen jëf